kon nañ xam ne Maroc royaume la te royaume daa commencé xewi ci àddina bi daa commencé xewi ci àddina bi ban dëkk ngeen xam muy dëkk royaume ba pare mu ñeme xeex ñeme population ci boppam di wàcc ci mbedd mi ban dëkk du Maroc du Saoudia du Qatar dégg nga du Oman du Dubaï dafa commencé xew yi ndaw ñi ci boppam commencé am ay xalaat ne ñun ki ñuy jiite dañoo bëgg mu nekk ndaw comme ñun ba pare dañuy neex ñun ñoo ko fiy teg mais du koo xam ne moom paa bu màggat lay doon dégg nga bu deewee sa doom ñëw doom jooju bu demee ba nekkatu fi dégg nga maam doomam ñëw yooyu dafa commencé xew yi ci àddina bi léegi nag ñi ko yor lu ne dana leen ko jaral lu ne dana leen ko jaral ngir loolu ngir seen pouvoir boobu seen nguur boobu man fi nekk di sax di des waaw bu jaree fase Sénégal nga teqli kook Sénégal mu dem nga dem da koy def waaw bu jaree laneen it da koy salaamaaleykum wa rahmatullah xam naa tey moom dañuy indi jàngat bu gàtt rek ci actualité bi ndax gis naa ñu bëree bëri di ci def ay analyse ak di ci mer ci diggante Sénégal ak Maroc ci xew-xew yi fi mu toll ak di fi jaaroo nag yu demee noonu mu mel ne nag day laaj yenn saa yi ñu def taxaw seetlu ci yu demee noonu ndax xëy na dëgg la indi mbir ma moom am fola waaye nag day mel ne fi mu toll nii moom day waaja maanaa weesu am fo ñu bëri nag day mel ne rek daanaka bu ñu dañuy analyse diggante Sénégal Maroc ñaari dëkk nangam yu demee noonu waaye liñ dut bàyyi xel lu bëri mooy d'abord dañoo war a xam ne Maroc royaume la waaye mamlaka la waaw royaume la loolu lu mat di bàyyi xel la dëkk naar yi li ëpp ci ñoom dëkki ay royaume la boo demee Dubaï royaume nga fay fekk boo demee ci Arabie Saoudia royaume nga fay fekk boo demee Jordanie maanaa royaume nga fay fekk boo demee mel ni Qatar royaume nga fay fekk Kuwait ak yooyu daanaka dëkki naar yi moom daanaka yëpp rek mën nga ne mamlaka nga fay fekk mooy royaume la buur mooy falu yor dëkk bi bu faatoo doomam toog doomam joojee bu demee ba faatu beneen doomam ñëw toog noonu lay demee léegi nag loolu day mel ne lu jamono nangu woon la mu daan am maam yi di ko def yëgal lañ fal mooy buur bu defee nag buur moom day bundi bu mit boo fi jógee sa doom toog sa doom boobu bu demee ba jógee fi doomam toog loolu nangoon nañ ko léegi nag day mel ne maanaam adduna bi dafa commencé nit ñi di yeewu nit ñi di am yeneen xalaat yu bees waaw di am yeneen gis-gis yu bees yeneen xalaat yu bees xalaat yooyu nag day mel dafa wóoteek ñoom nit ñi dañuy bëgg léegi ki leen di jiite ñoom ñoo koy tànn saa yuñ ko fa bëggee jële ko fa teg fa ka leen neex nit ñi dañu commencé di xalaate noonu moo xam naar bi la moo xam tubaab bi la moo xam africain bi la comme ci man di doon waaw li mbokk yi di wax ne maanaa xale ak jigéen ak mbaam waaw dëkk yépp ko nuróole xale jigéen mbaam dëkk yépp ko nuróole moo ci am xale deretam day tàng day bëgg lu bees gis nga Maroc laata Coupe d'Afrique bi di am gis nga maanaam xew-xew ya fa amoon manifestation yi fa amoon yu metti sax nga xam ne dem na bañ indi lu ay changement yu bëree bëri ci gouvernement bi ngir
calmé woon yooyu est-ce que du coupe d'Afrique bii Maroc da ko defoon pour maanaa ndaw ñi seen xel nekk ci laneen est-ce que maanaa kii fi nekk nii doom bëggut a teg doomam bi muy préparé nii te muy doom joo xam ne daanaka moom mën a yam wala ma tànne ko moom xaw ma daa bëggul nguur xaw ma fa xamul nguur dégg nga naka lay def ba maanaa marocain yi accepté ko di nga gis ne sax daanaka dangay gis ne ci kaan bi moom lañ jiital yu bëree bëri moom moo ko doon def kon day mel ne Maroc investir na lu bëree bëri pour ñaar muy royaume bi ci boppam ñu téye ko ñaareel mooy ki ñu fi bëgg a teg ñu teg ko fi ndax kii fi nekk moom mag la te doom ji bëgg nañ mu ñëw te marocain yi taxul ñu jubu ko léegi nag ngir téye seen kii boobu seen royaume boobu jaral na leen teqali kook Sénégal gis nga seen supporters yooyu ñu téye la ca nekk di xew yow léegi booy xool relation yi am diggante Maroc ak Sénégal da nga naan lii jëru ko football jëru ko léegi lu tax kon mu jaral leen ko dégg nga ñu dem ba daan ñële procureur ba ñëw def appel ngir ne daa bëgg daañee gën a metti maanaam fédération bi ci boppam dem saisir CAF dégg nga yooyu di ca xew lépp lu tax mu jaral leen ko mooy maanaam sama nguur moo nekk en danger léegi nag pour mën a téye sama royaume boobu sama nguur googi nag wax dëgg yàlla boo mënee teqali ko Sénégal na bu ko jaree sax naa teqali ko moom waaw bu jaree rayante damay rayante maanaam yow tey fi mu toll nii lim jëralu Sénégal da koy jaral Maroc téeméeram nag koy jaral waaw ndax maanaam mi ngi mel ne ëpp président rek boo xam ne nangam jii dafa mën a folli sama nguur lam koy jaral dana ko jaral li fi xewoon ñu naan rey nañ 80 morts parce que dafa am koo xam ne daa bëgg a téye lim yor loolu mooy dal naar yi te ñu bëree duñu xam loolu moo tax ñoom seeni dëkk dañuy bëgg ay caaxaan di fa am dégg nga mamlaka saoudiya bee nga xam ne yu bëree dañ ko faa tere woon léegi gis nga ñu commencé di ko daganal ndax lan population bi duñ bëgg ñuy mer duñ bëgg ñuy manifester wu duñ bëgg luy am lu leen naqari parce que saa yu amee rek ñoom seen góor googu mi ngi ci danger saoudiya doo leen gis ñu xeex comme ne waa Iran di def ne doo ci gis saoudiya de dégg nga duñ xeex duñ laalante Dubaay doo ko gis mu xeex waaw Dubaay ngay xeex waaw Qatar doo ko gis mu xeex Qatar ngay xeex kat moo ko dégg waaw te li ñuy jënd ci ngànnaay américain yi kenn xamul nu mu doon waaye jënd gi du tax ñu tojandi seen bopp gis nga sax Amérique mi nga xam ne ab saytaan na moom teewul gis nga moo ko Israël mais waaw noonu ñu daan def xale yi bu ñu leen di boole waaw ñu bëggee rooxale naan coppet ci bii teg ci bii noonu lay def réewi naari te gis nga fi mu toll nii bu dee ñooñu mu koy def noonu doo ci gis kenn ko xeex def na ko ba sonn duñu xeex waaw parce que ñoom gannaaw xeex bi dafa am laneen lu ci nekk loo xam ne arrangé wu leen te loolu duñ ko def waaw gannaaw xeex bi mooy dëkk bi ci boppam kat ñun dañ koo xaaj ñaari xaaj famille bii ñoo yor nguur gi famille bii ñoo wàllu religion bi jeex na ku bokkul ci ñoom voilà léegi nag loolu bu guerre amee rek loolu day menacé wu moo tax ay milliards mën nañ koo dépassé ngir maanaam seen dëkk seen population nekk ci ay jaaxaan nekk ci lëxu wala yëpp ngir duñ leen dal ngir seeni xel du nekk ci ñoom ba ci seen championnat yi gis nga léegi ñi ngi investir bu baax di jël ay joueurs ba ci africain yi di leen jël ñu di fa football dégg nga loolu lépp ngir mën a dëgëral
fo moomu ba seen peuple yi seen xel ni mu nekkee ci wàllu révolution mu génn ci nekk ci fo moom milliards ba tey mën nañ koo dépasser ngir bëgg jàmm di am maanaa xeex bañ a am ndax mën a téye seen loolu ba tey kon loolu mooy li nga xam ne neewoon naa dinaa ko ci indi ak leeral parce que ñu loolu ñu bëree bëri dañ ko dul bàyyi xel waaw ñu bëree bëri dañ ko dul bàyyi xel mooy fi mu toll tey bu doon Maroc président bu légitime waaw bu légitime moo fa nekk maanaam nii muy doxee nii du ñuy doxee nii muy doxee nii du ñu doxee de mais da ngay xam ne ab buur moo fa ne te buur ba daanaka mënatul gis nga naaf la gi ñu doon génnee barki dem sax nga xam ne ci siège lay toog daanaka mënatul lu bari te doom ji la fi bëgg a teg te marocain yi ñi ngi commencé am yeneeni xalaat waaw loolu ñu bëree bëri dañ ko dul bàyyi xel waaw moo tax naar moom dee leen sekk laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek waaye gis nga bu ko génnee moom waaw waxoon naa ko ci jamono yi foma ba muy am ma dem ci benn xew gaa yi naan Sénégal de moom kum taseel baax na parce que moom moo fi man waaw mooy champion Afrique man ne leen kum taseel de baax na waaw loolu de amul problème waaye xam naa ne bu bañ a nekk bu mënee bañ a nekkum naar de moo gën waaw parce que xam nga mu dama leen xam waaw dama leen xam waaj naan ma naar ak ñëpp a ci yëpp ma ne gis nga ko waa léegi gis nga ko waaw gis nga tase gi mu tase ak naar conséquences yi ci gis nga ña nga téye suñuy xale dégg nga tëj leen bàyyiwuñ leen suñuy séyeur teg nañ leen ay amaan ñii ñu dégg nga suspendre leen voilà loolu lépp lan moo ko waral mooy dañoo tase comme naar rek xam nga ne lii bu doon dañoo tase ak Mali du demee nii bu doon dañoo tase ak Côte d'Ivoire du demee nii bu doon dañoo tase ak dëkku naar sax waaye dëkku naar ba ak président bu légitime yor ko waaw lu mel ni Égypte ba tey du demee nii bu doon Algérie du demee nii waaw waaye nag nañ xam ne Maroc la te